daa saaga Pastef loolu lañ ko arrêté délai bi ko arrêté dégg nga de yéen day arrêté loolu nii lañ mel. Je le dis honnêtement quoi et avec Sonko on arrive enfin dans la vérité des choses dans la réalité de notre économie. am na fi benn vice-président de l'Assemblée nationale taxaw kanamu askan wi ne leen réew bi drogue moo koy doxal. daa saaga Pastef loolu lañ ko arrêté délai bi ko arrêté dégg nga de yéen day arrêté loolu nii lañ mel xam nga kii kay yaru ko nii la ñu mel nag ñoom nii la ñu formé ñii ñu ci ëpp ñëpp sorewuñoo xaj sorewuñoo mala kon Moustapha Diakhaté wax na dëgg ndax bu fekkee ne façon yii ñoo fal waa jooju ñii kii de sorewul mala dégg ngeen saaga bi ma saaga man ma suma xaw ma ndey xaw ma bàyyi te mën naa koo jur sama doom mën na koo jur ba mu dee waaye xale yu mel nii ñoo fal waa jooju ak groupe am boobu xale yu mel noonu ñoo bëgg a terroriser Sénégal ndëpp Sénégal xale yu mel noonu la Moustapha Diakhaté bëgg di dellu si leen ñëwaat leen xale yi da ngeen a réer samay doom samay jarbaat xam nga kii man du ma ko wax dara dama ko yërëm ndax moom dof la ay yi nga tooy mën a ma duul yéen a dégg saaga yi en direct te man dafa ko dara romb ak mu doom nii la ñu mel ndax réew bu ñu amul formation bu baax bu ñu doon ràññee di xàmmee ak ni ñu leen naxee nax yu leer naññ duñu mos a woteelaat Pastef loolu naqari sama gaañ yi ndax leeral bi Moustapha Diakhaté de leeral xelu nit ñi wala ne yeewu leen kat naxee bi ëpp na naxee mbaay bi yéen li ngeen nax doyu leen yéen kañ ngeen di yeewu Sénégal ñu ne ko yow da nga nar a yee Sénégalais yi kaay fii gi nungu si jën yow dañuy téye ndax buñ la bàyyee léegi nañuy yeewu liñ koy reproché ñu ne ko ndax li muy wax du naqari waa Pastef mu leen mais man suma yoon ci kum naqari parce que jeu politique du pour neexal nit ñi man ñëw politicien loo wax beneen camp bi du mën a du kontaan loolu mooy jeu politique dañuy bëkkante du loolu c'est de hypocrisie mooy am bu fekkee ne benn camp du wax lu naqari beneen camp bi mais loolu fu mu am loolu xam nga ne loolu di ko laay ndax li nga est-ce que li nga wax du naqari ñeneen wa surtout waa Pastef mais mu ne wutu wala lu leen neex mu ne leen waaw mu ne république bi dafa fayit parce que république bi dafa war a former Sénégalais yi bañ xàmmee ràññee wax ne parti politique yi aussi constitution bi depuis 2016 rôle des partis politiques mooy ñu former seen militants yi ne militants yi sab di mbëgu rek jéemuñu comprendre dara ñu di leen manipuler loolu Sénégal soxlawu ko te looloo tax ñooñu mobiliser ba joxaal leen tey jii majorité Moustapha Diakhaté jaaxle ci comportement sénégalais yi xam li ko waral mooy ñàkk jàng ñàkk civisme analphabétisme ignorance ndax nit bu xàmmee ràññee kenn du ko nax mais réew la moo xam ne genn wàll gi jànguñu école nee na gisoo benn programme bu ñu expliqué ci wolof parce que amuñu wax programme seen élection ba seen programme lan la woon Modou Issa Fatou Awa xam ngeen li ma bëgg a wax diw mooy diw Modou mooy Mamadou loolu lañu doon campagne parce que bëgg ma tudd seen tur ñoom Mamadou mooy Modou loolu lañ campagne benn programme yu ko Mamadou mooy Modou waaw loolu nag wane leen ni moom Moustapha Diakhaté nit ñi yeewooguñu Sénégal moom dafa bokk ci ñi leen war a yee léegi nag dañ ko bëggoon ndax mu bàyyi loolu ndax day pas excusé wu ndax li mu wax daf ci jël si mu ne leen li mu wax ba jusqu'à l'extinction du soleil mooy fii ba dañuy waxee di soleil du mooy jant bi fii ba jant bi dem kenn du gisati moom du jël si ci li mu waxoon ndax li mu wax Sénégal moo ko jaral Sénégal ko jël tey mu tëdd tey garde à vue ndax Sénégal dañ koy nax ni saan comme bébé di ko wax lu dul dëgg mu di ko nangu di ko manipuler mu di ko nangu di ko man mii la ma leen waxoon du dëgg dama doon def grève de la faim mais gëwuma ko woon man gisatu ko topp ki la wax loolu. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax vidéo bi commencé gul sax Sarr Faye la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon ak gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk actuel réew mi jaayoon nañ ko bu yàgg Sarr Faye la ñuy dem déglu ji balaa boobu damay wax ci tuuti rek ci Maître El Hadji Diouf
Maître El Hadji Diouf bi nga xam ne raaroon na gëj na wax ci politique instant bii nii nag dafa mel ni commencé waat na ci arrestation bi nga xam ne def nañ ko Moustapha Diakhaté. Maître El Hadji Diouf moom ñëpp xam nañ ne ruubekat la day xumbal affaire bi day neexal affaire bi avocat boo xam ne daal moom comédien la quoi maître gars yi comédien lañ ko jàppee moo tax saa yu génnee affaire bi day neex quoi day yëngal day neex affaire yooyu noonu mais Sarl Faye surtout Sarl Faye li nga xam ne loolu la wax gars yi dama bëgg ñu àndandoo déglu ko ak xel bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax li nga xam ne gouvernement Macky Sall loolu la fi nekkee woon ak gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee lan la fi fekk ak fan la yóbbu réew mi gars yi ndeke xaalisu drogue moo doon doxal réew mi gars yi ñu dem déglu ci Sarl Faye après ñëwaat léegi bu leen fàtte abonné nag di like di partage vidéo bi gars yi ñu dem. et il faut que ñu taxaw ñu waxante dëgg réew bi am na fi benn vice-président de l'Assemblée nationale taxaw kanamu askan wi ne leen réew bi drogue moo koy doxal te am na fi ay nit yoo xamante ne ils sont au sommet de l'État ñoom ñoo koy doxal te ku wax ma wax ay tur mais loolu man un vice-président waxuma la du yow du man du keneen il le dit réew bi ne tekk kenn débaawu ci ñu toog fausse monnaie di daw si biir réew bi comme ce n'est pas possible ñu jàpp kan un député de la majorité wax yaa ngi may dégg bu baax fausse monnaie ñu ñëw le pouvoir tombe d'avril à juillet ce sont des centaines de kilos de cocaïne mais des centaines de kilos de cocaïne qui sont saisis par la douane boo ko jëlee nga converti maanaam si xaalis ay milliers de milliards la ñuy wax milliers de milliards kon dëkk bi lu ko doon doxal donc nous on n'analyse pas malheureusement et on est sorti du GAFI il y a pas longtemps ça fait même pas un mois qu'on est sorti du GAFI de la zone grise ou je ne sais plus de la liste grise ou noire je ne sais plus non je pense que c'est grise du GAFI mais tout ça ñun on n'en parle pas ñun dañuy toog kii wax na lii kii wax na la kii wax lu gën a am solo duñ ko wax te ñoom nag quand ils ont pris le pouvoir xam nga toog nekk dans l'opposition di wax mais ça way mais donc comme li nga expliqué nii yëpp ak li nga xamante ni moom moo fi am Sonko amul tuuti raison par rapport li nga xamante ni mi ngi koy wax gars yi naan ko waroo ko wax da ngay maintenant ses prérogatives maintenant moi je suis convaincu qu'il a raison parce que lu muy wax yi dama c'est-à-dire aw ma si woon preuve je me rappelle am na benn affaire dañ ko def xam defe naa Seneweb la mën ne leen mais yéen mais ñun nañ taxaw tuuti Sonko premier ministre Sonko dafa toog ne Sénégal yi le pays est en ruine benn ci biir loolu FMI ne nu le Sénégal est sur liquide mais loolu dégg nañ ko fi wala dégguñu ko fi mais loolu bu amee y a donc quelqu'un qui s'est trompé mais ou Sonko s'est trompé ou le FMI a été trompé parti mais Sonko l'a dit on a trafiqué les chiffres oui, donc quand à partir de ce moment-là quand il dit des choses comme ça nous on ne s'arrête pas malheureusement sur c'est dommage quoi on ne s'arrête pas sur ça on est là on est très superficiel ci biir suñuy je le dis honnêtement quoi et avec Sonko on arrive enfin dans la vérité des choses dans la réalité de notre économie. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm tey nag Maître El Hadji Diouf nañ leen indiloon ak Sarl Faye Maître El Hadji Diouf moom ñëpp xam nañ ne ruubekat la waaw mooy loolu comédien la ñëpp xamee nañ ko loolu quoi mais après lay ñëw ci moom quoi damay ñëw ci ki nga xam ne mooy Sarl Faye bi nga xam ne journaliste la fële ca groupe Futurs Médias mooy RFM TFM L'Obs ak seen affaire yooyu noonu. waaw comprendre ngeen fi may waxee Sarl Faye dafa nekk journaliste boo xam ne dafa juste quoi li nga xam ne loolu lay wax loolu mooy am quoi bokkul ak yenn journaliste yi nga xam ne dañuy wut lu neex diw wala lu neex diw après ñu koy wax ndax ñu mën di am retour quoi am na fii journaliste yu bëri yoo xam ne retour la ñuy xaar moo tax ñuy analyser ni ñuy analyser wala ñuy bind li ñuy bind wala ñuy wax li ñuy wax quoi yéen a ma gën a xam Sarl Faye moom nekkul ci yooyu noonu quoi nekkul si yooyu noonu dafa wax dëgg bu wér péng sama gars yi boo leen déggee ni Sarl Faye waxee ngeen xam ne dëkk bi fekkee da doon dox tamit économiquement fekkoo da doon dox xaalisu drogue ak xaalis boo xam ne dafa salte ak ay faux billets affaire yooyu gis ngeen fii benn député boo xam ne sax
dañ ko jàpp ak ay faux billets ci otoom di ko filmer ñëpp Sénégal yëpp tëj seen bët. après nan la mujjee dañ ko xaw ma tëj nañ ko xaw ma tëjuñ ko mais yàggu fa daal fekkee tëj nañ ko passewul 1 mois ñëpp xam nañ député boobu noonu ñëpp xam nañ ko xaalis faux billets bu bëree bëri lañ fekk ci otoom jàpp ko film ko nii Sénégal yëpp di ci gis. après kenn waxu si fat affaire bi jeex kon gouvernement boobu noonu loolu la fi nekkee woon ak xaalisu drogue bi nga xam ne gars yi ñoo ngi ko doon dugal boo leen dégloo Sarr Faye sax am na fu mu koy waxee yéen a ma gën a xam man loolu yëpp intéressé wu ma quoi man li ma intéressé mooy li Sarr Faye wax ne Ousmane Sonko dafa feeñal li nga xam ne loolu la Sénégalais yi doon nëbbu loolu la ñu fi nekkoon doon nëbbu. Ousmane Sonko dafa ñëw feeñal loo xam ne gars yi dañ ko bëggoon a xam du ñu fi nekkoon bëgguñu ko woon sax. bëgguñu woon sax Sénégalais yi xam yenn affaire yi quoi Ousmane Sonko dafa ñëw ne leen économie réew mi fii la toll Ousmane Sonko moo ñëw wax loolu noonu ne Sénégal instant bii nii moo ci suuf quoi instant moo ci suuf ndax Sénégal dafa dëkkoon ci di leb. mais dañu amoon ay njiit yoo xam ne bëgguñu Sénégal avancé quoi ñoom seen poste rek seen njaboot jeex na dañuy leb ci turu askan wi yépp xaalis boobu noonu nga xam ne leboon nañ ko ñu jël ko dugal ko seen poste ak seen poste njaboot tabax tuuti na leen gis ngeen lii lañ fi def quoi fekk liñ leb mënoon nañ ci tabax Sénégal yëpp mais duñ ko def dañuy jël à peu près bu ñu lebee ay 100 milliards yooyu noonu 2 milliards yi la ñuy jël defaree ko ay quelques tali ay quelques stades après li ci des yëpp ñu dugal ko seen poste waa bu ko defee dof yu commencé naan saa mu ngi liggéey gis ngeen li mu def fii mais bu fekkee boo leen xamul li nekk si ginnaaw. comme ni ko Moustapha Cissé la waxee woon rek nee na boo leen xamoon li ministre yi ak yenn DG yi li ñuy def di ngeen di wut ay yet topp leen di leen dóor boo leen xamoon doo leen sant Macky boo leen xamoon li xew doo leen sant Macky Sall da ngeen koy wër pour tëj ko quoi boo leen xamoon li xew Sarr Faye wax na ko Sarr Faye nee na Ousmane Sonko dafa ñëw feeñal li nga xam ne moo nëbboon li nga xam ne Sénégal yi moom ñoom loolu lañ soxla woon a xam quoi. te gars yi fi nekkoon nëbbu ko loolu Ousmane Sonko ñëw teg ci table bi ñëpp xam ngeen alalu mbooloo moom lu ñëpp bokk ñëpp a ci war a yem noonu la fa demee. Sarr Faye daal vrai journaliste la bokkul ak yenn journaliste yi nga xam ne ñoo ngi fii nii dañ leen di jënd waxal ma lii ma jox la lii bindal ma lii ma def la lii seetaan ngeen vidéo Xalaat TV bi mu defoon sax ci Maimouna Ndour Faye ak Cheikh Yérim Seck vidéo boobu noonu moom yaakaar naa képp ku ko seetaan rek. da nga génn ci ñi fi nekkoon quoi da nga génn ci ñi fi nekkoon ñoom dil lañ fi nekkee woon luubal xaalisu askan wi loolu kese lañ fi nekkee woon ñoom Ousmane Sonko nag dañuy ñëw dindi loolu noonu yëpp. am na benn étranger boo xam ne ñoom Macky Sall jaayoon nañ ko fi ay hectares yu bëree sax bi ñoom Ousmane Sonko ñëwee boobu lañ yàq affaire yooyu noonu nangu suñu suuf nangu suñu géej Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa nangu loolu noonu yëpp li nga xam ne ñoo ko moom ñun quoi askanu Sénégal Macky Sall jël ko jaay ko tubaab yi. jël géej gi jaay ko tubaab yi mais Ousmane Sonko bi mu ñëwee lépp la nanguwaat lépp la récupéré waat ci loxoom delloo ko askanu Sénégal pourtant moo ko doon wax de avant muy toog ci gouvernement bi nii moo ko doon wax képp koo xam ne jaay nañ la foo xam ne place publique la ñu jaay la ko boo fi tabaxoon building sax bu ñëwee dañ koy toj yéen yàgg ngeen dégg Ousmane Sonko di wax loolu noonu kon Ousmane Sonko ay waxi démbam ak ay waxi taam boo koy xool benn la quoi damay ñëw ci ki nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf avocat saytaan yi avocat fenkat yi Maître El Hadji Diouf moom képp koo xam ne danga tooñ rek danga tooñ képp koo xam ne tooñkat la rek Maître El Hadji Diouf da lay défendre même bu ci gañewul dara tamit da lay défendre ndax moom ci yooyu lay dox quoi nee na nag non Maître El Hadji Diouf daf may rey quoi nee na ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté dafa nekkoon di yee Sénégalais ndax Sénégalais dañoo nelaw dañ doon nelaw quoi nee na Sénégalais yi dañoo nelaw moo tax ñu votal Bassirou Diomaye Faye ba mu gagné élection présidentielle yi mu ne Sénégalais yi Moustapha Diakhaté loolu nag la bëgg a dindi ci xelu Sénégalais yi quoi nee na Sénégalais yi ba léegi dañuy nelaw yeewuñ ba léegi moo tax ñu joxaat Pastef majorité xam ngeen Moustapha Diakhaté loolu mooy dagg xol bi loolu moo ko métti ba mu taxaw di saaga Sénégalais yëpp képp koo xam ne daal yaa ngi yeewoo Sénégal jàppal ne Moustapha Diakhaté saaga na la boo ko déggul yëpp Moustapha Diakhaté saaga na la ba tax ñu woo ko fële def ko à garde à vue xam naa leen di lañ koy àtte affaire yooyu yal na tëdd ay at yu bëri ndax Moustapha Diakhaté baaxoo ci réew quoi dégg naa Mame Birame Wathie ne mag baax na bàyyi ci réew quoi mag baax na bàyyi ci réew mais du genre mag yii nii du genre Moustapha Diakhaté mag yoo xam ne ay mag buy fen moom wax dëgg fa la mag boobu noonu jarul bàyyi ci réew mag boo xam ne day jaxase mën naa fen mën naa sosal nit
di saaga askanam yépp ba ci yonent bi sax bàyyiwu ko mag boobu noonu est-ce que jar na bàyyi ci réew gars yi mag boobu noonu est-ce que jar na bàyyi ci réew ki nga xam ne mooy Maître El Hadji Diouf kooku noonu lay nekk di défendre quoi kooku lay nekk di défendre nee na Moustapha Diakhaté dafa bëgg a yee ndaw ñi loolu moo tax ñu jàpp ko tëj ko gis naa sax muy wax bu benn boy romb ko ne ko Maître yow da ngay duul mu commencé teppeeku nag naan waa Pastef yëpp ay xaj lañ ñuy topp Ousmane Sonko ay xaj lañ commencé daal ay affaires yu muy def noonu mais Maître El Hadji Diouf moom yaakaar naa ne gars yi comprendre nañ ko quoi gars yi comédien lañ ko jàppee affaire yooyu noonu comédien lañ ko jàppee Maître moom dégg naa gars yi naan sax Maître su may duul danañ ko jàpp mais man gëwuma Maître ñu jàpp ko man gëwuma loolu quoi gëwuma ne Maître El Hadji Diouf gars yi danañ ko mës a jàpp ndax comédien lañ ko jàppee Maître El Hadji Diouf